alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax alayna bi maxrifatil ilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur alayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di almisbaax. ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu bokk yendu ci jàmm. ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellu siwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu, ñaan itam mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. ñoo ngi nuyu soppe almisbaax yépp, di ci beral ab nuyoo jàngkati alxuraan yi, di nuyu itam jàngalekati alxuraan yi, di nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi, di leen jaajëfal bu baax ci ni ngeen di ànd ak ñun jotaay bi, def ko muy seen jotaayu wéttal, waaye def ko muy jotaayu nafar ci ñenn ñi, mu nekkit jotaayu fàttalente ak jotaayu jàng. yàlla nañ ci bokk jariñu. di ndokkeel jullit yépp ci weeru muharram mi nga xam ne ci lañu dugg, nga xam ne mooy at mu bees mi wala at mu yees mi ci atum jullit, di wax wa kullu aamin wa antum bi xayr. su fekkonte ne lu ñu bàyyi xel la, lu ñuy yëgandoo la ñun ñëpp, ba nga xamante ne ni ñuy yëge fin d'année ci at meneen mi nga xamante ne day dox ci ni jant bi di doxe, solo su tol noonu lañ koy amal. ñàkk gee amal solo su tol noonu léeg-léeg ay mbir yu bari waral ko. bokk na ci ni réew mi bindoo ci wàllu layik ak doxalin wi, nga xam ne weer wi nga xam ne ci lañ sukkandiku ci calendrier di ko doxal mooy weer wi nga xam ne mooy dox ci jant bi, nga xam ne dañ naan la tey mooy 20 fan ak benn ci weeru sàngam, bokkut ak ñu ne la tey mooy benn fan ci weeru muharram, wala tey mooy benn fan ci weeru tabaski wi. boo seetloo bi ñuy def li nga xam ne mooy tabaski, bisu tabaski bi fukki fan la woon ci weer wi, waaye bari na jullit yoo xam ne boo doon laaj tabaski ñaata fan lañ koy def ci weer wi, boo moytuwul weer woom tombeel te ñu cay fayeeku rek lañ naan tabaski gi daa tombeek fin de mois, wala tabaski gi daa fekk weer wi sori. weeru koor it danañ jàpp ne weer wi dee na, waaye léeg-léeg sax fàttaliku ne weer wi aw weer la woon woo xamante ne daa dee, te mën naa bañ a tombeek weer wi nga xam ne moom nga doon xaar mu dee ba nga fay location wala nga fayeeku sab salaire bokkut. léeg-léeg itam yooyu day am. ñaari doxalin yooyu léeg-léeg wenn wi day mëdd moroom ji ba nga xam ne nit ki mën na cee bañ a bàyyi xel. loolu ci jafe-jafe yi la bokk rek, waaye bu boobaa ñu ko yëg
yëgle ko ñu yëg ne rek dugg nañ ci meneen at ginnaaw bi nga xam ne noppi nañ ci weeru aj màkka dugg nañ ci weer woo xam ne moom la ñuy wax weeru muharram moom itam bokk ci weer yi nga xam ne weer yu ñu ormaal yi la waaye bokk ci weer yi nga xam ne weer yi mat a bàyyi xel la yal nañu yàlla nangul mboolem jaamu yàlla yi nga xam ne def nañ ko ci at mi nga xam ne moom la ñu génn waaye nag dimbali ñu it bañ bokk ci ñi nga xam ne dañuy jeexal at mi ñu dugg tam defal ñu tawféexi liñ ko ciy déggal ëpp liñ ko ciy ñàkk a déggal ndax doomu aadama bi ñaar yooyu nekk ci ak dundam bu déggalee boroomam borom bi subxanahu wa taala békki moom dig ko ca ak pay bu déggalut boroomam borom bi subxanahu wa taala tëkku ko daal di ko cay dëxal nag li nga xamante ne mooy ay duma yàlla nañ ci mucc doomu aadama bu dundee ba jeexalum at day yëg ne fukki weer ak ñaar dañ na ci ak dundam yow mi fekke woon nëga ni si daaw dund ba nëga ni si ren lu tol noonu de génn na ci sa denc bi nga amoon ci ay fan yi nga fi def ak weer yi nga fi def ak at yi nga fi waroon a def te dootu dellu si ba mukk nga xam ne boo ko xoolee yaa ngi gën a sori fa nga jóge di gën a jege fa nga jëm yaa ngi gën a sori fi nga jóge di gën a jege fa nga jëm léeg-léeg nit day toll ci àdduna foo xam ne yoon wi mu jaar buy gën di dem dund gi day gën a neex ci moom ndax yi muy dajeel tàmbulee man tàmbulee yëg tàmbulee xam te xamu ko woon waaye yëg ak man ak xam yooyu yëpp day toll foo xam ne nag la ca war a am lépp da cay am ba noppi léegi nag lu mu gën di dem yëgadi moo cay topp yëgadi ak xamadi ak mu ñàkk laa safati bu ko defee nit ki door a xam ne ma ngay dajejeeg boroomam moo tax yàlla ne li ngeen di daw da ngeen di dajeeg moom fa innahu mulaaqikum da ngeen di dajeje ak moom moo tax léeg-léeg nit buy feete anniversaire am nit ñi di ko bégle muy fecc karee am ñu koy masawu ndax ñàkk na ci dundam gi fukki weer ak ñaar yoo xam ne dootu dellu si ba mukk nëga ni si daaw ak nëga ni si ren kenn ku ne ci ñun na am rek ñaari minutes yum jagleel boppam gën gaa néew xool ba xam nëga ni si daaw ak nëga ni si ren nan la fi gënoon a ndax nëga ni si daaw la gënoon a baax wala diggante daaw ak ren soppi na fi yu bari ci ay jikkoom nëga ni si daaw la gënoon a bàyyi xel boroomam ci jaamu ko wéetal ko wala déet nëga ni si daaw la amoon yitte ci boppam ndax defaroog dindi sikkam yi wala bu doon ñi def commerce de ñoom noonu lañ koy évaluer xool bu baax nag liñ fi dépenser waa boog liñ fi investir lan la leen jural lan lañ ci dépenser lan moo ci des doomu aadama bi li mën a xayma lépp tam nekk ci loxoom dañoo bëgg mu di ko xaymaa noonu xisaab leen seen bopp bala ñu leen di xisaab ëllëg yowmal xiyaam maanaam régleel sa bopp balañ laa réglé nee nañ Seydina Aliyun loolu la doon wax. weer yi moom la olof yi di wax weeru tam xarit nga xam ne dinañ ko wax xawma baat bi lan mooy cosaanam baatu tam xarit waaye bu dee baatu ashura di tekki ab fukkeel rek lay tekki ci weer wi maanaam dixième ci weer wi mooy ashura ràññeekum gëla ca gën a fes mooy xew-xew bu rëy ba nga xam ne xewoon na ca am ñu wax ne xew-xew yu baree ca xew waaye ba ca gën a ràññeeku ci diine yi nga xam ne woote yi jiitu woon lislaam ràññeeku it bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee ci nim tërale diine ji muy daanuk firawna labuk firawna nekkoon ak nit waaye firawna doonoon ab système firawna mu bon moomu nga xam ne lu ne def na ko jiite na aw nit ñàkk leen a yamale jël ñenn ñi teg ca kaw di nengal jël ñenn ñi jëluk teg ci seenum ndodd war leen di dawal firawna mi nga xam ne borom bi joxoon na ko nguur waaye mu fuuy ba mujj di diir yàlla mbagg nga xam ne fàtte na la ko faloon xam nga léeg-léeg ñu ne nit dafa fuuy firawna mooy ku fuuy mooy ku ñàkk xam boppam ku dem ba mu yàgg waaw nga jaawale sa bopp ak ki tax nga doon li nga doon fuuy foofu la mën a yem bis boobu nag bisu taarix la woon boo xam ne
bu dellusee rek wax nañ ne yahood yi te mooy ñi àndoon ak yonent yàlla Muusa tey dund ci diineem dañ ko daan màggal ndax du woon lu tuuti ndax Firawna ak daanoom moom borom bi subhanahu wa taala képp ko mën a daaneel. ñu ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee madinatu munawwara kon day tegtal ne yonent bi woote na Màkka lu mat fukki at ak ñett fekk na bi muy tàmbulee woote bi am na ñeen fukki at kon muy juróom fukki at ak ñett fekk na itam lislaam sosu kon ba am fukki at ak ñett te lii nga xamante ne moom la ñuy wax tey muy tam xarit wala ñuy wax muy ashura bokkagul woon ci diine ji. bu fekkente ne ci at mu mujj ma la sax moom da ngay xam ne kon fekk na mu cate ndax dañoo wax ne yonent bi dafa laaj ñi nga xam ne mooy yahud yi lu tax ngeen di woor bisu fukkeel ci tam xarit ñu ne ko bis bii kat ci la suñu boroom labaloon Firawna joxoon ci Muusa ndam ñu ciy sant yàlla def ko muy suñu feet moo tax ñu di ci woor ca nañuy woore ñoom ñeen yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko woor waaye ñoom bañ ko tàmbulee wax ne ko moom de daa mel ne dañuy toppandoo te lislaam diine la joo xam ne bari na yoo xam ne lislaam a ngi koy def am na yoo xam ne fekkoon na aw nit di ko def nañ ko daan defee waaye soppi gam ko soppi daa tax lislaam am yëfi boppam loolu dëgëral ko bokk na ca di julli jublu fi nga xam ne mooy kaaba gi ndax ñam fekkoon muy julli ña nga daan jublu baytul maqdis naka noonu itam ba ci xeetu watis yeeg xeetu colak yu baree bari lislaam di ko jéem a indil boppam di ko jàngal nit ki bëgg ab jullit di ko soloo day bokk ci li nga xam ne day màggal lislaam ak li nga xam ne moom lislaam am yonent bi ne su ma dundee ba déwén dinaa woor bisu juróom-ñeenteel bi di taasuwaa mooy bis bi nga xam ne ñun ci lañuy lekk cere yi waaw lekkati cere yi loo yéen yeeg ture yeeg kebe yeeg jaxate yi ñoom ci la ñuy lekk cere yi ak kanji yi ak mbayeen yi réew mi kenn ëpp ma fii kal ak kamara yi waaw ñooñu ci la ñuy lekk cere yi ak waa mbuubeen bis ba ca topp nag di bisu fukkeel bi ci la xew-xew bu rëy boobu xewoon yonent bi ne kon bu déwénee danaa woor bis bee booleeg bi ndax wuutee ko ak ñi nga xam ne ñooy yahud yi nee nañ déwén sa fekku ko fi kon wax jooju ci at mu njëkk ma la waaye woor na moom bisu fukkeel digle woon na itam ñu woor ko loolu daa bokk ci sunna yi fi mu ne nag ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci tam xarit wax ci loo xam ne dañ koy layal lay wu dëgër boo ci génnee koor gi bari na ci yu ci baree yuñ ci def yoo xam ne suñu yëfi bopp la baatu suñu yëfi bopp la nag tegtalewul ne dafa xaraam tegtalewul ne lañ cay def dafa xaraam dagan nag moom bunt bu yaatu la ci diine nangam dagan na dagan moom lu yaatu la lu yaatoo yaatu la waaw lu araamuta def mën naa dagana def waaye du yi dagan yëpp lees di def waaye nag kenn ku ne da koy def ca nam ko mane ak nam ko juboo danañ ci dellu si insha allahu taala ci jëmmi tam xarit ci boppam waaye dañ doon wax rek aka ndokkeel ci at mu yees mi waaye ci weer wi nga xam ne mooy weeru muharram waaye buñ ko waxee ba noppi ab jullit luñ ko jàngal war nañ koo wax lañ ca war a def ak lañ ca war a taxawee kon ñu ñaanal jullit ñëpp wax wa kullu aamin wa antum bi xayr yal nañ yàlla jéggal suñu bàkkaar ci at mi weesu yal nañu defal tawfiix ci at mi ñu dugg boole ñu ci ñi nga xam ne danañ ko jeexal ndax am nañu duggoon ci at male yàlla def na la ko soob ci ñoom ñu nag ñoom la woon nëgëni si daaw nëgëni si ren ñi ngi ci biir suuf ñu nag ñoom la woon nëgëni si daaw nëgëni si ren ñi ngi ci biir suuf kenn ku ne ak na soob borom bi subhaanahu wa taala ak nam ko defee yal nañ bokk ci ñi koy jeexal borom bi subhaanahu wa taala mën na ko yal nañu ko boole defal te defal ñu njéggalu bàkkaar di jaale ñi nga xam ne ñëpp am nañ ay mbokk yoo xam ne génn nañu àdduna ci li jiitu fan yi ak ci fan yi ñu nekk di yeesalaat ñaan te koy sàkkul suñu yaay soxna astutin mi nga xamante ne moo faatu woon ci aj ga te doonoon suñu aja boo xamante ne ni ma ko waxe woon njabootam dañ ñu koo dénkoon ñu yóbbu ko ca
suñu agence bañ daan àndal ndax ñun demuñu woon yàlla dogal ci moom la ko soob gannaaw ba aj ga noppee barki démbu lañ demoon ca kër ga yóbbu bagaasam ya lu ko gën a daw yaram amut tàggu sa njaboot dem aji aj ba noppi jënd say yóbbal def ci say walis sa njaboot waaj defaraat kër ga defaraatal la sam néeg nga xam ne wutal la sax ay garab ndax jàpp ne boo ñëwee coono bi mën na laa jàpp fas yéene laa noppal nga nekk yaay joo xam ne ab ajaa nga léegi tey nag ñañ ko tegoon ci say loxo dellu si war a indi ay valisam naan lii mooy bagage yi mu jëndoon lii mooy sac à main bi mu yoroon lii mooy sërite yi nga xam ne moom la doon ëndaale suñ borom subhaanahu wa taala moo man lu ne moo tax ab jullit da koy sant alhamdulillah ala kulli xaal waaye am na ci yoo xamante ne moom yu diis la yu metti la yoo xamante ne jot nañ cee dund ay coono lool waaw coonay ruu la nag ak coonay yëg-yëg yoo xamante ne du suñ digganteeg suñ borom subhaanahu wa taala ndax sañ na ko bu ko neexoon mu defee ko neneen nam ko defee sedd na suñu xol waaye nag mbirum doomu aadama ak i matadeem ak i manki moo tol noonu yal na yërëm mboolem ñi nga xam ne faatu nañ te jéggal leen waaye yal na yombalal ñi nga xam ne ñi ngi dund tey dund goo xam ne day ànd ki jafe-jafe ki xat-xat waaw maa ngi jéggalu bu baax léeg-léeg ñi nga xam ne dañuy ñëw naan la sama yitte ji nag ma ko waxal ci émission bi ndax mbokk yi faj ko yaakaar naa bu fekkonte ne loolu rek laay topp du jar sax ñuy jël benn thème di ko waxtaane ci loolu rek la ñu nekk waaye nag yaakaar dafa foor maa ngi leen ciy jéggulu it ndax lenn lu nekkit am na programme am na noo xam ne noonu lañ koy doxale bu ma waxee noonu da ngeen xam ndax léeg-léeg nit sikkuñu ci waaw te fekk ordonnance am lu bëgg ñu jàllaleel ko ci émission bi ndax nit dimbali ko ci wala yi nga xam ne moo ci aju am na mbokk moom nga xam ne puus-puusam bi la bëgg yal na ko yàlla yombalal moom itam maa ngi lay xalaat ci nawet bi lool man tam te di ci am yéene ndax ñi ami tànk sax léeg-léeg déplacé wu ci nawet bi jafe ci ñoom rawatina ku yoroon ab puus-puus di ci déplacé wu faf nag la cay xew ca ba nga mën a direeku ci bàq beeg taataayeeg jafe-jafe yooyu daw na yaram lool waaye nag borom bi subxanahu wa taala mooy tege lu ko neex mooy teggil nit it natt bu ko neex di ko jaarale ci jaamam yi nga xam ne bëgg na leen a fay xam naa gannaaw misaale naa ko noonu mi ngoogu ñeel ñi nga xam ne ñooy déglu te man ko cee jàppale yal na yàlla jàppale leen. suñu jotaayu démb dama doon waxtaane lu jëm ci wàllu sëy nekkoon ci can ba noppi ci ñëwoon ci céet gi tënku ko ndax yi ca ëpp ay mbir la yoo xam ne mën naa doon suñ mbiri bopp ay mbir la yoo xam ne mën naa doon suñ mbiri bopp waaye nag lislaam du ne déedéet bari na ci yoo xamante ne ña ngi ko cay def lislaam danaan waaw leen góor ndax rafetal gaag dëgëral ga ab diggante sëyi léegi nag moom ñaare ca takk ga lañ koy tase ca takk ga rek lañ koy tase ndax da ngay ñëw gis ca xew wa daray nite du ca nekk dara maanaam la ñuy tàmbali lépp dara du mën a wéy waaye li yàlla jàngale akub yonentam te dige ko te nit di ca jaar di am ngërëm lépp dañ koy teggi woon ko ginnaaw ba noppi bëgg a doxal bu boobaa loolu ay jafe-jafe rek lay indi buntu la bu yaatu boo xam ne li ci nekk ci ay détails ku nekk mën na cee wax wàllam waaye buñ ñëwee ci yi nga xam ne dañ koy fàttali ginnaaw bu takk gi amee ak ngoro geeg yama jiitaloon yépp day am leneen loo xam ne moom la ñuy wax dépense maa ngi nuyu bu baax suñu xarit imaam Assane Cissé Seck di suñu wëllëre di borom xam-xam di nuyu waa Kaolack yépp imaam dépense dafa bokk ci war-war yi nga xam ne day war jëkkër ji ci soxnaam maanaam day war borom kër ci soxnaam xam nga ñun suñ làkk wi léeg-léeg ku góor ki ñu koy tudde borom kër ndax moom moo baaxoo kër yi ba am kër dugal ca soxnaam léeg-léeg ñu tudde ko ab sëriñam ndax yokke ko ak mbaax ak bëgg mu am yu muy jomb ak sañ-sañ yam war a am ci ku jigéen ki léeg-léeg ñu tudde ko jëkkëram ñiy tekki baati wolof ne mooy ki nga xam ne jag na ak kër ginnaaw bi mu amee soxna baatu soxnaat am na yum ëmb yu bari nga xam ne dañuy wax ne ki jël ak fetal di ci dugal bal bi loolu mu ciy dugal moom la olof di wax soxna fetal gi kon soxna bu fekkonte ne lu muy jël la lu muy tiire
la muy def ca biir nga xam ne bu génnee moo koy jural la muy bëgg, loolu mooy soxna bi mu ko soxee ba noppi nag moom soxna si ci lay rëbbe lu ko jar, maanaam ci lay rëbbe góor gu ko jar, nga xam ne doo sox sa balu fetal xanaa boo xamante ne benn bal rek nga am di ko tiire nag di ko tiire ci ab sandax, wala nga koy tiire ci ab gunóor dala koy ëppal, danga koy tiire ci góor goo xam ne bu bal bi ne tell te bal boobu fa ko too ko yéenee sox di ko tiire mu doon koo xam ne dina la mat lépp, dina la mat mbubb mat la tubay, matum tudd mat tabaski, waaye mat laa féete fi nga bëgg mu féete la fa fépp. ñu ne kon soxeem nga am na njariñ. waaw bam ko soxee ca lam ko soxi loola jural na ko ay njariñ yu bari. waaw bi ma ne benn bal rek ndax nit day am loo xam ne benn yoon la koy am ci àddunaam bul ko sàggane mukk sama xarit bale sëñ Samba Kan dëkk kër Samba Kan ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, Alaaji Samba di nuyu gaa yi moo may wax ne ma gis nga personnalité ak dignité benn brin almet képp la. waaw daa mel ne benn brin almet bu nit yor mu ne na xool ci lim koy kos, na xool ci lim koy taal mooy lan. waaye ku yor brin almet benn taal ko ji lu ko jërut, yàlla boo ko xoos ci carton bu tooy ba brin ba ruus yàq nga sa personnalité, yàq sa dignité te dootoo ko dabooti. am na lu nit di def bañ xeeb ko ci barab mënatut a defaat lu tax ñu naw ko. nit ñi nag mën nañuy fàttelu waaye am na koo xam ne ni mu tolloon ci say bët ba mu góorgóorloo ba tolluwaay booba dañ, dama ne dootu tollati noonu ci yow mukk. moo tax nit tam ñu bëgg muy fonk boppam, ndax loolu am na solo lool. maa ngi koy wax ci bind yi ñuy faral di joxe ci wàllu motiver ñi nga xam ne ñoom la ñuy jéem a motiver en tant que motivateur, ndax mu doon koo xam ne am na lu doon nelaw ci moom nga jéem koo yee. yal nañu yàlla yeel li nelaw ci ñun, dimbali ñu ba xam sa bopp ak xam sa borom subhanahu wa taala ñeel ñu. léeg-léeg ñu wax ca wax yu mel noonu nga xam ne nit ki léeg-léeg am na yum jàpp ne moo koy lor te fekk yooyoo koy jariñ. am na yu muy jàpp ne moo koy jariñ te fekk yooyoo koy lor. gannaaw nag appareil bi mu war a yor di ko lambe yi koy jariñ ak li koy lor ci àdduna du appareil bu ne ciy loxo. waaye appareil la boo xamante ne ay bët du ci tegu, léeg-léeg ñu di ko tudde am xel. bu sellee tey jural boroom ak ràññee te di ko xalaatal li am njariñ te yëkkatiku, moo koy dimbali nag ba ni nga xam ne kii dugg ci barab boo xam ne daa am yu ñu bañ mu dugg fa, day am machine buñ koy teg. léeg-léeg machine bi ñëw ba tolloog poos yi ne cec si ne daal di sone, ñu xam ne fii am na lu fi ne te loolu waru koo topp, daa war a dañ. léeg-léeg boo taxawee ne sëmm activer sam xel ci sa yaram wi, am na yoo xamante ne ni da ngay xam ne yii daa war a dañ, ndax yii daa nitewut waratulaa topp. am na jikko yoo xam ne rek bi nit ki xoolee day xam ne tàqalikoog moom jot na. bu ko defee da ngay yëlbu nag. léeg-léeg ci àdduna ab jullit as gor nit ki nar a nite te war a taxaw ëllëg ci dara day toll foo xam ne léeg-léeg day yëlbu. da ngay yëlbu bu baax. bari yu nekk ci yow yoo àndal yoo xam ne da nga koy ruusal. gis nga boo ko ruusalut sag dund du neex mukk, ndax boo seetloo yi nga jot a def jot caa jaar tam jural la ay jafe-jafe ak i coona, yenn yi nga taxool rek tam nekk ci sa bopp moo la ko def. maanaam yaa koy teg sa bopp te doo ko yëg. yaay teg sa bopp ay jafe-jafe te doo ko yëg, ndax ba léegi xamagoo koo war a àndal te jër ta baril. ba léegi xamagoo ñan nga war a waxal te jëruñoo baril, ndax bariwut ñi nga war a waxal. li muy daje ci ñëpp bariwut. xamoo it fi nga war a bari looy dem te it jër ta baril dem gi ak gis nga ki xàmmeewut yooyu ba noppi bëgg a yenuy bagaasam te fu mu jaar am ñu ko dóor mbagg mu terteri am lu ca tuuru te du ko yëg, ba noppi di ko jiiñ nag keneen ku fi nekkut, la muy faj mën naa yeex a faju. waaw loolu beneen bind la ci yeneen bind yi nga xamante ne ñi ñuy janool di wax ak ñoom léeg-léeg ca lay jëm. waaye dafa bokk ci yi nga xam ne dafa war góor kon mooy li nga xam ne mooy dépense mooy maa taxtaaju ilayhi min at-taam, mooy lépp loo xam ne soxna si dana ko soxla, moo xam lu jëm ci wàllu lekk la, moo xam lu jëm ci wàllu col la, moo xam lu jëm ci wàllu garab la yu muy fajoo. mboolem daal yi nga xam ne dana ko soxla
ci këram loolu la ñuy tudde dépense ci kemtalaayal kattan maanaam ci kemtalaayal man-manuk ku góor ki ci kem ni nga xam ne noonu la ko manee askinuhunna min haythu takantum min wujdikum wala tudaaruhunna li tudayiqu alayhinna ba aaya yooye jeex bu ñu yàlla mayee ñu dund ba subaak jàmm daañu ci dellu si insha allahu taala yàlla nañ yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko. ñoo ngi leen di jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di almisbaax. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.